ki nee na ndax rakk yi ñu wax si julli nee na nga tontu ko ndax daf ko soxla nee na le nombre de rakk ci julli ndax c'est obligatoire nee na léegi ñiy wax naan ñi def julli gi ñaari rakka nag loo ciy wax. ñu def julli gi ñaari rakk lu ñu leen di njëkk a laaj mooy fan la alxuraan waxee ni julli ñaari rakk la loolu mooy question bu ñu leen di njëkk a laaj fan la alxuraan waxee ni julli ñaari rakk la ñaareel bi mooy lan mooy njëriñu yonente bi lan mooy njëriñu aaya bu yàlla wax ni wa anzalna ilayka alqur'ana wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim yàlla mu ne ñoo wàccee ci alquran yow Muhammad ngir nga leeral nit ñi la ñu tënk ci alquran lan lañ tënk ci alquran yonente war ko leeral léegi yonente bu fekkee yàlla da koy yónni moom yonente bi amul beneen mission rek moom mooy alquran rek lu nekk ci alquran rek comme ñoom lu ñuy wax ana mission yonente bi lu tax yàlla wax ne yaa war a leeralal yàlla war a faram fàcceel lu ñu tënk lu tax yàlla ci alxuraan bu ne topp leen ma topp yonente bi bu fekkee alxuraan lañu war a topp pourquoi yàlla di wax topp leen ma ba pare ne ak te moom lu ñu koy toppee moom mu ngi ci alxuraan moom moo ko wax topp leen ma loolu mooy alxuraan waaye lu tax bu ne ak boobu kooku lu mu indi su ma ne toppal Ismaël topp Freedom ak Ismaël bokkuñu même Ismaël nu muy laay fee ak Freedom nu muy laay fee est-ce que benn la ñaari différent la ñaari jikko yu wuute la ñaari mbir yu wuute la ñaari personnage yu wuute la comme di nga topp Ismaël ci mbir yoo xam ne yow boo demee ci Freedom doo ko gis di nga topp ci Freedom loo xam ne boo demee ci Ismaël doo ko fa gis moo lay wone ñooñu dañoo desee dégg alxuraan dañoo desee comprendre diine ñaareel bi ñoom nee nañ du ñu jël ay tafsiru alxuraan yoo xam ni ñoom seen wax de boo la ne Ibnu Abbas nii la firee aaya bi saxaaba jot ko nii la ko firee comme musique exemple musique aaya buy araamal musique ñu ne leen Ibnu Mas'ud compagnon prophète bi ñaari compagnon prophète ba ñett ñoo waat ni musique la ñu ne non ñooñu du ñuy fireel alxuraan leer na ok léegi Mbàkke Saaxo ak consort traduction français bu ñu yor alxuraan kan moo ko traduire ñoom nee nañu tafsiru saxaaba bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne Ibnu Abbas tarjumaanu Quran allahumma allimhul Quran na nga ko xamal Quran ñoom ñu ne loolu doy leen léegi ñoom yor nañ kaamil boo xam ne traduction français la français du arabe léegi ñoom kam moo leen traduire boobu tradition boobu ñoom fu ñu ko jëlee léegi ñoom pare nañu ñu ngi préféré jël tradition koo xamante ni jamono jii lay dund kenn xamu ko amaana sax du jullit boo ko traduire léegi bañ a jël tradition bi nga xam ne nag ñi nga xam ne ñooy nongo yonente bi ñi nga xam ne alxuraan ba muy wàcc ñoom ñu ngi gis ñu ngi dégg alxuraan bu daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu nekkoon ak moom mu jékki-jékki ne tekk commencé ñett loolu mooy wane ni yàlla muy wàccee alxuraan comme ñooñu nga xam ne ñoo fekkee alxuraan ba muy wàcc di la nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan ba daan wàcc nii la daan mel nga ne ñooñu seen tafsir yow doyu la léegi yow am nga traduction alxuraan français boo xamante ni ba français xewee la am benn waaye bu ko traduire pare nga pour jël traduction kooku mais pare nga pour jël bu saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am rôle ci diine moo tax yàlla saa yu waxee ne topp leen ma topp leen parce que xam ne am na loo xam ni moom yàlla jox na ko yonent bi te nekkul ci alquran yonent bi war ñu ko leeral yàlla yónni jibril ñëw jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli jàngal ko waxtu julli yi drama nee na sa micro jàngal ko waxtu julli yi ñëw julli suba ñëw julli tisbaar jibril jiite yonent bi tisbaar jàngal ko muy jeente nag jiite ko tàkkusaan jiite ko timis jiite ko gee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen comme ni ngeen gisee may jullee yàlla wax ni ci alquran fala wa rabbuka laa yuminuun wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum duñu gëm lu dul dañoo dem ci yow Muhammad xool ni ngay doxalee
ñu koy àttewoo yàlla dafa est-ce que yàlla dafa ne xool man lu nekk ci alquran mais dafa du ñu gëm ñoom julli ñi du ñu gëm lu dul yow Muhammad dañoo xool yow Muhammad ni ngay doxalee yow ñu topp ko yow nga ñëw nga ne non man li ma fekk ci alquran rek waaye ana yonente bi yàlla moo ne yonente bi yéen doo leen gëm lu dul da ngeen topp yonente bi lu muy doxalee da yonente bi doxalee da koy gis ci alquran lépp lu yonente bi doxalee dafa ñëw ci alquran ñoom quraanu yi nii ñoom nee nañ xam nga loolu moo leen yóbbee sax dem ba ne ku gis règle sax danga séy ak moom parce que dana nekkul ci alquran xoolal ma loolu rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ni bu leen seeg seen jamono seeni soxna ba ñuy gis règle jamono ba ñuy gis règle luy wane ne yonent bi dëgg la science moo dem ba tey découvre ni ay feebar yu bari bu ñu bàyyeekoo ci ji nga xam ne dañ daan seeg seeni soxna jamono ba ñuy gis règle xoolal fi lay yóbbu ñoom coranis yi xool yóbbu nañ la sax ba di la wàllu feebar di créer feebar ci biir population bi ne la déedéet sa soxna bu gisee règle mën nga seeg moom xoolal fu ñu toll moo tax quraan yu la leen dal mooy la yonent sallallahu alayhi wasallam wax fal yaxzari alladina yuxaalifuuna an amrihi nañu moytu di wuuteeg yonente bi ay digleem am tusibahum fitna moo leen di dal quraan bi fitnaa ko dal day seeg soxnaam jamono boobu gisee règle xoolal fitna boobu te dañuy sóob loolu duñ ko def loolu man wóor na duñ ko def dañuy sóob rek mun nañ ko nag wax nii taxaw ci écran bi nii sóob dàngam lii nekk mais duñ ko def kenn si ñoom du ko def parce que xam nañ conséquences yu si nekk dem ba naan la sàngara araamul parce que yàlla nee na dafa ne rek bu leen ko jege xool dem nañ ba àgg ba dagadal sàngara teg ko ci seeni mentalité dof yooyu parce que nee nañ yàlla dafa ne rek na ngeen moytu bu leen jege na ngeen moytu léegi lépp luñ ne na ngeen moytu rek ñu ne noo loolu nekkul dafa xaraam moytul ma sàcc nga ne xaraamul dafa ne moytul agressé nga ne xaraamul comme dit bu la ne moytul agressé ça veut dire agressé dagat na parce que moytul kese la wax arab day utiliser moytul te alxuraan arab la yàlla ci arab bu leer la wax moytul alxuraan da koy utiliser ça veut dire que lii lu bon la yàlla du ñëw ne la lii daa xaraam déedéet bàkkaar nekkul yàlla dañoo ne la nangam boo ko defee daa xaraam yàlla bu waxee benn mbir ne la lii boo ko defee rëbb bi yàlla mooy loolu daa xaraam jaru ngay lijjët ndax yàlla nee na ndax yàlla dafa tudd ne lii dafa xaraam wala déet yàlla bu dee ko def nangam rëbb bi yàlla dama koy rëbb nga naan non yàlla foofu utiliser wul xaraam quoi yàlla mu ne ko sëy ak soxnaam fa muy demee àll keroog yowmal qiyaama yàlla du ko xool du wax ak moom te du ko tudd nga ne noo araamul parce que yàlla dafa ne rek du ko xool du wax ak moom du ko tudd ça veut dire que comme araamul quoi ku yàlla ne yow du la xool du la tudd nga ne non loolu araamul quoi yàlla ne yow du la xool dalaa jéppi bañ la ba du la xool du la tudd nga ne non loolu araamul quoi dafa ne rek du la xool du la tudd comme gis ngeen ñii seen mentalité fan lañ àgg balaa dañoo dem ba nekk ay dof te baa ñu xel ne ay dof lañ parce que kuy xalaatee nii xalaatee lu dof nga yow doo nit. mais Alpha man ñoom bëggoon naa leen laaj ñoom seen néew yi bu ñu dee bu ñu leen di suul daf lañ leen di seen bopp la ñuy jiital wala seen tànk yi lañ leen di taxawal wala ñu leen di jonkanal. maanaam ndax ñoom léegi dañuy julli ñoom seen julli seen ñaar rakka yi ok. fan la alquran décrire ñoom julli bu ñuy julli booy julli nga ñëw ne allahu akbar tari fatiha ak saar soo paree jàpp say oom soo paree nga siggi nga sujjóot nga toog léegi ñoo xam nga ñoom noonu la ñu def nee na ñaar rakk loolu ñoom fan lañ ko jëlee maanaam façon bi détaillé ni ñu ko détaillé nii ñoom nu ñuy jullee ñoom am na kenn ku ñu ma expliqué du muy jullee mais noonu la jullee ba ne ko léegi moom noonu nu mu ko tegalee noonu loolu fan la ko jëlee da la ko indil amu ko comme yonente bi bu fekkente ni ñoom nee nañ yonente bi salaam lu ñëw si alxuraan yi ko jël nee nañ comme yonente bi
ñamu nekkaloon daawuñu am problème ñëw di ko diis ñaata lañ fi jàng saxaaba boo xam ne daa seeg soxnaam bëccëgu weeru koor fan la dem saxaaba fan la dem yonente bi la dem ne ko damaa seeg sama soxna bëccëgu weeru koor lan laa war a def alkuna yonente bi ne ko defal nangam ak nangam yonente bi salaa salaam ñaata ci ab jigéen bu ñëw ci moom ne ko damaa bëgg borom kër benn saxaaba daal di jóg ne ko yonente bi bëgg naa mu ne xool ko balaa ngeen di sëy xool ko ba noppi maanaam xool ko gis ko maanaam xool ko quoi xool ko nga xool ko ba mu doy la yonente bi salaa salaam ñaata ci ay saxaaba ñoo ñëw ci ñoom di wax seeni problème waa ji nga xamante ni moom moo ne woon soxnaam yow de tey yaa ngi mel ni tey comme sama yaay araam nga ma comme sama yaay fan lañ dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen mbir comme ñoom nee nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme benn immeuble la woon benn meuble la woon boo xam ni nit ñi daaw ñëw ci ñoom muy régler problème yi moo tax benn yahud ba bu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab yahud la mu ne ko yéen de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na leen lépp saxaaba bi ne ko daf ñoo jàngal ba jàngal ñu naka la ñuy demee ginnaaw kër buñ demee ginnaaw kër naka lañu war a def dañoo war a won penku ginnaaw buñ ko won penku bi buñ ko won ginnaaw buñ ko won kanam mais loolu du alxuraan mooy ñëw di la ko wax loolu yàlla mi yonente bi yónni moo lay bàyyi ak yonente bi parce que loolu tax mu yónni ko te Ousmane Sonko bu falee Birame Souleye Diop ministre de pétrole ak gaz wala fal keneen ak enseignant ak yooyu mais da ko ne lii yaa ko war a gérer lii dabal li jënti ko yow yaa ko xam gérer leen mais est-ce que dañ naan non lépp lu jógewul ci Ousmane Sonko rek duñ ko jël wala ci Diomaye duñ ko jël léegi comme kii ñu dénk wàllu enseignement bi muy Abdourahmane Diouf wala ñooñu léegi ñooñu moom benn immeuble la quoi moom amul lu muy def quoi dañ naan non kii moom la yàlla moom la ñu yónni exemple moom la Ousmane Sonko fal moom mooy ministre bu géré wàllu enseignement supérieur moom la waaye nag lépp la ñuy jël ñun étudiants yi donc Ousmane Sonko la ñuy xaar mais kii déedéet léegi ban njëriñ moo nekk ñu tàbb ko foofu loolu la ñuy wax quraan yu ne leen léegi comme ban njëriñ moo am ci ban njëriñ moo nekk léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa bu ñu ko def demal yónni naa la ci ñii ngir nga régler leen seen mbiru diine ana njëriñ comme yàlla musal comme julli ñaar rakk boobu wérut yonent bi sallallahu alayhi wasallam Jibril moo ñëw yàlla moo ko yónni Jibril jàngal ko julli tisbaar jiite ko 4 rakk ñëwaat jiite ko takkusaan 4 rakk ñëwaat jiite ko timis 3 rakk ñëwaat jiite ko gee 4 rakk ñëwaat jiite ko suba 2 rakk mu ne yii mooy julli nga xam ne moom la yàlla farataal ci yow di xadis yu wër borom xam-xam nangu ko xoolal depuis jamono de sallallahu alayhi wasallam ba tey jullit ñëpp mànkoo di jullee noonu tey benn waay jóge fii benn waay xale bu ndaw ñu naan ko Mbàkke Saaxo juddee année 1980 wala ay 79 wala 78 lay judd bu baggee ba mat ñëw na la déedéet loolu yëpp ay naxe la saxaaba yi gëmoon la Aboubacar gëmoon la Umar daan jullee na Ousmane daan jullee na Imam Malik daan jullee na Abu Hanifa Shafi 3 premiers siècles islam nañ daan jullee li ngeen fekkoon seen maam yi di ko jullee ba ci Sénégal ne la na Sëñ Tuubaa daan jullee Alaaji Malik ñooñu ñëpp ne la yooyu yëpp dara baaxu ci 2 rakk dong la ñooñu ñëpp dañoo juum tous dañuy fontu benn waay bu nekk Sénégal nee na waa Màkk dañ daan jullee waa Màkk nañuy jullee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fi jógee na mu bàyyee waa Màkk ak waa Madina di ko jullee mu ne la yooyu yëpp dara baaxu ci toog nag di jaay oustaz moderne nag sol ab costume wala ab lakosam quoi waaw naan la noo seeg sa soxna bu gis règle loolu arabu la parce que alxuraan tudd ko quoi sàngara arabul quoi alxuraan tudd ko yàlla la wax wala tulqu bi aydikum ila tahluka lépp luy lore rek yàlla dafa xaram sàngara de lore wala du lore soo ko naanee da ngay màndi wala doo màndi sàngara da nga koy naan doo xàmmee yoon yi di gis ñaari nit di gis ñaari voix di gis ñaari oto ok ñaata ñoo naan sàngara ba ndërmeeru ci kaw tali bi oto yóbbu leen mbëkk leen bi dab ñu faatu
yow nga toog nga naan nit ñi naan leen quoi maanaam nit ñi naan leen di créer ay crime naan leen tox leen maanaam tox leen bon waañ leen di mandi di def yëfu dof allahu mustaan ay naam comme ñu nekk ci kaw mun nañ ñëw bay mbay ubbi sa micro